billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ixfir lahum warhamhum allahumma ixfir laha warham xaa ndax ñi jot a dem góor a ngi ci jigéen a ngi ci yal na yàlla yërëm leen yeesal malaaka yërmande seen kanam xaar leen arjanna firdawsi yàlla bu ñu rëccu li seen jaar-jaaru àdduna waaye yàlla bu ñu rëccu li ñu doon jaamoo yàlla moo xam mu néew wala mu bëri muy catholique muy jullit yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi tey damaa ñëw pour wax ak sénégalais yi génne leen ay sarax tuur leen ci buntu kër yi ndox ni mu gën a gaawee tey ci dimanche bi ku ko jot na nga ko def ndax semaine bi yëpp asamaan bi dina bëri lu muy niis balaa dafa am ci réew mi nag jinne yu bon yi dugg si nañu ci réew mi ndax at bu bees bi la waxoon naa leen ko képp koo xam ne njaboot nga na nga génnee sarax képp koo xam ne njaboot nga sarax bi jëndal ndox ku dëkk ci appartement nag saraxel ndox waaye ku moom sa kër nag tuural ndox ci buntu kër gi waaye bu dee yow da ngaa luwe jëndal juróom-ñaari mbuusu ndox nga tari bismillahi kul a'uuzu bi rabbi naasi maliki naasi ilahi naasi min sharril waswaasil xannaasi allazi yuwaswisu fii suduri naasi minal jinnati wan naasi ñetti yoon ngeen tuur ko ci buntu kër yi. Macky Sall président de la république ma lay wax ne la billahi wallahi tallaay ñetti weer yi njëkk yii sénégalais yi bàyyi leen ci xel li may wax ñetti weer yi njëkk yi ku leen ne nag xam nga dafa bëri loo xam ne dama ko doon wax ne saraxe leen réew mi jàmm fi am mais jinne yu bon yi ñu ngi dugg si te dañuy gën a am doole. am na ñoo xam ne nag buñ génneewul sarax ci ñi nekk ci nguur gi billahi wallahi tallaay seen mbokk dinañ leen jooy. am na ci ñoo xam ne ay borom daraja la ci opposition bi ak ci pouvoir bi ba rabbul arsi buñ génneewul sarax du baax ci ñoom ku jot vidéo maa ngi ñaan ngeen partagé ko askan wi génnee leen ndox ngeen tuur ko ci buntu kër yi ni mu gën a gaawee ku jot vidéo bi partagé ko à partir de léegi 2 heures moins laa def vidéo bi ku ko dégg léegi-léegi na nga ko def léegi-léegi paanu ndox ndax dafa am ngelaw bu bon bu am te ngelaw bu bon bi baaxul ci réewu Sénégal wallahi azim baaxul ci réewu Sénégal waxuma pour tiital leen waxuma pour xokkatal leen munuma yàlla rek mën bu dee mbubu bi ngeen xeeb nag nañ toog seetaan barki Cheikhul Khalifa di ngeen ko gis barki Serigne Babacar Sy na ñëpp tuur ndox seen buntu kër ku dëkk ci appartement te munoo ko saraxel juróom-ñaari mbuusi ndox bismillahi ngay wax qul a'uuzu bi rabbi naasi maliki naasi ilahi naasi min sharril waswaasil xannaasi allazi yuwaswisu fii suduri naasi minal jinnati wan naas di ñaanal xalifa généraux di ñaanal àdduna wërngal këpp kuy catholique nag tuural ndox ku mun jàng defal ku munul jàng nga tuur ndox ku dëkk ci appartement te munoo ko nga saraxe juróom-ñaari mbuusu ndox mooy sarax bi nga xam ne moo feeñ ñi ndax accident yi diggante Diamniadio jëm penku day gën a tar te Dakar tamit day gën a tar